tey moom dañuy ñëw direct de phare ndax wax ji nga xam ne Antoine Diome wax na ko mais gars yi est-ce que xam ngeen kan moo wax ne ku dee sa yaay juraat xam ngeen kan moo ko wax est-ce que ak démb wax ji nga xam ne Antoine Diome wax na ko dégg ngeen loolu tamit bu baax a baax man waxuma lii la wax waxuma lee la wax nag dama bëgg ñu dem àndandoo ñu déglu Antoine Diome lan la wax ak Ousmane Sonko lan la wax ci ñi nga xam ne ñoo waxoon ne ku dee sa yaay juraat dañuy dem ñu déglu ji ko ba xam ndax Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat wala du Ousmane Sonko moo wax loolu noonu bari na nag ñu may dégg ñu naan Ousmane Sonko dem na ba ne ku dee sa yaay juraat gars yi nee nañ Ousmane Sonko moo ko wax gars est-ce que gëm ngeen ne Ousmane Sonko moo wax loolu ñi koy wax ñoom dañuy jàpp ne ñoom ñooñu gën a baax nopp wala ñoom ñooñu gën a baax xel wala ñoom ñooñu gën a baax bët yéen li ngeen di dégg la ñuy dégg ñun li ngeen di gis loolu la ñuy gis dafa am fu mu wutee nag yéen ni ngeen koy waxee bokkul ak ni mu amee loolu kese mooy différence bi li am ak li ngeen di wax du doon benn waxuma kii la nag waxuma kee gars yi nañ leen dem dégg ji Antoine Diome li nga xam ne loolu la wax. te dem nañ bay wax ni jigéen ñi maa ngi jéggulu ci kaddu gi ndax rafetul te waruñu ko wax ku dee sa yaay juraat mais waroon nañ laaj jigéen ñi ndax ñoom ànd nañ ci loolu waroon nañ laaj ndax ëmb nu mu méttee coono yi nga. réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu ne ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ba ànd ak ñun moo tax xale yi ne leen ku dee sa way juraat dee du ci am sax bu soobee yàlla waaye loolu day wane rek détermination bi sénégalais yi àndal détermination boobu nag ñoo ko bokk réew boo ko bëggee nekk. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo ba pare dégg ngeen li nga xam ne loolu la Antoine Diome wax dégg ngeen tamit li nga xam ne loolu la Ousmane Sonko wax mais léegi est-ce que Ousmane Sonko ba taxaw ne wax booy ne xeex leen quoi ku dee sa yaay juraat man ci plateau yu bëri damay gis waa APR yi tuuma loolu noonu Ousmane Sonko mais est-ce que Ousmane Sonko moo wax loolu yéen ku leen regaloon kaamil doo leen waat na Ousmane Sonko moo wax loolu xam ngeen lépp nu mu demee mais yéen a ko tey di ko waxee noonu pour ñi nga xam ne amuñu xel gëm leen wala ñi nga xam ne du ñu seetaan internet du ñu seetaan télé gëm leen mais am na ñoo xam ne tamit ñoo ngi fii loo leen lal ñu lalli ko loo leen teg ñu teggi ko vidéo bu ngeen monté ñu démonté pour muy clair ñun ñoo ngi fi quoi ñun xam nañ lépp waxoon naa leen ci début bi yéen déggoo leen luñ déggul gisoo leen luñ gisul pour muy clair fii moom dëggu rek dëgg na am jàmm am quoi mu jeex dëgg mooy lal jàmm fu dëgg amul jàmm dafa am seetaan naa Walfadjri benn gain nee na Ousmane Sonko moo ne woon almet bi ma doon wër ay at jot naa si almet bi ma doon wër ay at pour taal réew mi jot naa si boobu tamit vidéo baa ngi ak man Ousmane Sonko di expliqué mu ngi ak man loolu période bu coupe d'Afrique bi la woon Ousmane Sonko dane Macky Sall gañewul coupe bi Sénégal yëpp a gañe coupe bi rawatina joueurs yi ci loolu noonu la bëgg a profité booy yi kontaan nañ ci coupe bi firi nañ mu bëgg a profité Macky Sall ne almet bi ma doon wër jot naa si pour taal Sénégal Ousmane Sonko loolu la wax vidéo bi moo ngi ak man suba naa ko dugal ngeen gisandoo ko yéen ñëpp pour lan ñuy sos xam nga nit ki booy xool ayam wala ngay xool lu négatif am boo amul loo wax rek da ngay sos nit moom boo ko bëggul non boo ko bëggul lu nekk da nga ko wëral genre wax bu ñaaw bu nekk da nga ko fexe waxal yow kay nit ki boo ko bëggul maa dul si moom moo gën nga koy sosal di ko waxal loo xam ne amul yow bëggoo Ousmane Sonko yaa ngi xaar rek mu def benn faux pas nga tëb mais xaar ngaa xaar bu sonn xaar ngaa xaar bu xaddi gisoo mu def benn faux pas nga ne ni kii nag dama koy def lu faux pas par la force te li nga wax tegoo ko fenn te génn dem si télé di sos di wax loo xam ne amul ci doomu gor pourtant
yéen li ngeen di def moom Ousmane Sonko mënoon na toog ci télé yi di ko wax mais intéressé wu ko moom Sénégalais yi ñoo ko intéressé benn côté kese laa xam ne moo ngi wax ci yéen guddi ak bëccëg moo ngi ci yéen di wax xaalisu askan bi ngeen sàcc. Ousmane Sonko du ma sa taay ci di ko wax il faut que ngeen delloo xaalisu jàmbur yi ngeen sàcc mu dow leen a wàcc dañu dëgg boobu noonu moom lañ gis ci moom ba topp ko dëgg boobu moom lañ ko gëmee topp ko dañu gëm ne moom mosul sàcc xaalisu réew mi loolu lañ gëm mosul luubal xaalisu réew mi loolu lañ gëm te moom moo ñuy waxal moo ñuy wan ñi nga xam ne ñooy sàcc alal réew mi moo ñu koy wan ñu koy gis est-ce que ñooñu noonu benn jour dina ñëw ñu votel leen wala ñu def leen dara ci dëkk bi ñun dañu votel sàcc dañu fal sàcc dañu topp sàcc ñun ku ñuy woon dëgg bi lañuy topp kooku lañ gëm lu tax ñuy gëm ay sàcc wala ñuy gëm ay naafeq ñoo xam ne dañuy gis affaire bu rouge nii ñu ne non lii du rouge lii bleu la ñun ñëpp gisandoo mu rouge de ñu dem ne lay du rouge bleu la pour ran ngeen yaakaar ne ñun ay dof lañ quoi ngeen yaakaar ne yéen ñi ngeen doon nax yéen seen temps moo passé seeni dil moo toj instant bi amatoo boo leen nax amatoo leen ko moo tax ngeen di wër ci télé ak plateau yi di wax mu tax ñi nga xam ne ñoo toppoon seen ginnaaw wéeti nañ leen yéen Sénégal rek ngeen toppoon di nax booy yi ndaw ñi léegi ndaw ñi dem nañ ba yeewu fii nax amatu fi de amatul naxante moo fi amatul fii naxante amatu fi de dëgg rek ñun yee nañu bu yàgg Sénégal yëpp a doon nelaw ñu bëri dañ doon nelaw Ousmane Sonko ñëw na yeeñu mu ne ñu yoon baa ngi nii soo leen bëggee dégg dëgg yoon baa ngi nii boo leen bëggul dëgg fen yaa ngi nii waaw yéen ay xool nag ñun nag pare nañ pour ànd ak Ousmane Sonko luñ ci góobee gar ko pare nañ pour ànd ak moom mais man ànd naa ak Ousmane Sonko mais du tax ma yekk Macky Sall loo xam ne amul du tax ma koy sasal bëgg Ousmane Sonko du tax ma bañ Macky Sall leer na lu tax ma sosal ko tamit lu tax ñi nga xam ne ñooy topp ci kaw Macky Sall di xas Ousmane Sonko di ko yekk di ko sosal di ko waxal loo xam ne amul te kenn ku bokk Pastef doo dégg mukk muy sosal ki nga xam ne mooy Macky Sall ak ñi mu àndal lépp lu ñu leen waxal dëgg la gars yi dañuy wax ba indi preuve yi teg yéen boo leen waxale Ousmane Sonko dara doo leen indi preuve man loolu moom ci gën a métti ba ci dossier bi mujj nii ñu tuumaal ko gars yi di xaar preuve 2 ans naan yor nañ ay vidéo yor nañ ay photo ba léegi nii gisuñu vidéo gisuñu photo ñaataat ñu ñuy gëmloo ne yor nañ ay vidéo yor nañ ay preuve mais gis nga ni mujjee gisuñu vidéo gisuñu photo jaay ko doole def ko liñ ko def ñun gëm nañ ci ñu gëm ba pare bëgg nañ ci ñu bëgg ba pare kenn mënuñu si génne yi bu yëppoo ngeen waxal ko lépp loo xam ne dafa ñaaw ci àdduna bi ñun lu tax ñu bàyyi ko te duñ leen gëm tamit ma leen di wax ne lépp leen waxal Sonko duñ ko gëm bu yëppoo ngeen noppal seen bopp bu leen sonal seen bopp ngir yàlla di toog ci plateau yi Sonko nii ñun gëmuñu leen xanaa loolu leer na gëmuñu leen loolu bu leeru moom xamatuma leneen loo xam ne leerul quoi ngir yàlla bàyyi leen di sos ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite ngir yàlla woon leen ñu li nga xam ne moo lëndëm ci ñun yéen a ñu war a wan yoon yéen a war a nekk suñu référence ñun bu ñu jaaxlee ci yéen lañu war a ñëw ngeen dimbali ñu mais ki la war a faj bu demee ba lay fexee rey yow boo feebaree fooy fa jijee yow yaa ngi feebar dem ci médecin bi yor paaka di la waaj a rey nooy def doo daw damay daw ba raw tax mu fay taxu mu may rey ba
pare médecin bi génne naan dama koy faj yor paaka si ginnaaw naan dama koy faj mooy xanaa dafa maa bëgg a rey. man ñu bëri ñu ma gëmoon fii nii si dëkk bi gëmatuma leen ndax wan nañ ma loo xam ne moo tax gëmatuma leen. gis lu xonk ñu ne lu ñuul ñun ñëpp a gisandoo lu xonk li ñoom ñu ñëw war a ñu expliquer ñu ne lii lu xonk la ñoom defuñ ko de ñun ñëpp gis nañ ne lu xonk la ñoom ñu ñëw mu ne ñu du noir la quoi. léegi loo leen bëgg ñu topp leen di leen gëm ba kañ ngeen ñuy sànq dañoo dof xanaa ñun dofuñu de. affaire u naxaate moom bu yeboo ngeen jël ko teg ko ne de xam leen ne naxkat yi amatuñu liggéey quoi naxekat yi amatuñu liggéey seen carrière moo jeex ndax ñi ngeen doon nax yeewu nañ seen carrière jeex na tàkk. dem leen defi leneen su fekkee politique bii nii gars yi yeewu nañ léegi. jaajëf gars yi vidéo foofu lañ ko yemale ba ci beneen vidéo abonné leen aimé vidéo bi jaajëf ba ci beneen vidéo.